asalaamaaleykum mbokki internet yi yéen ñi ñuy topp saa su ne si seen chaîne bii di Makane bi TV siyaar nañ leen bëgg leen bu baax a baax di am mbégte saa su ne di ànd ak yéen si seen chaîne bii di Makane bi TV di leen wax na ngeen wéy di abonné te ngeen di activé cloche bi waaye bu leen fàtte di like vidéo yi mbokki internet yi ndax dana baax lool si liggéey bi nga xamante ni moom la ñuy liggéey moom rek ngeen ñu mën a jaajëfalee bu fekkee ne liggéey bi ngi siy liggéey nii yaa ngi siy gis sa bopp. mbokki internet yi tey nag ñu bëgg a def benn taxaw seetlu wala bëgg a joxe suñu xalaat par rapport ak li nga xamante ni mooy lëmbe jamono ji ci réew mi muy ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ak mbir mi nga xamante ni mooy coow li jug fan yi ñu ne jot na ay financement yoo xamante ni mu ngi jugee fi nga xamante ni moo di bitim réew. ñun nag ay Sénégalais lañ comme ñëpp nuñ ko nekkee ñu nar a joxe ñun tamit suñu xalaatu bopp boo xamante ni jàngatee nañ ko ci mbir mi. ginnaaw gi nag bala ñuy indi suñu jàngat dañuy indi maanaam. suñu position maanaam dañuy wax suñu position da nga xamante ni moom lañ ci gis waaye tamit laataa loolu tamit il faut ñu xam maanaam kan la ñu wax mbir mi ak kan mooy joxe mbir mi ñaar yooyu tamit il faut ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. ki ñuy waxal mbir mi nag du kenn ku dul ki nga xamante ni moo di président Ousmane Sonko mi ñu ne moom moomee kat dafa jot benn financement waaye moom moomee si fàttali nag yaakaar naa ne bu fekkee ne financement rek la ku nekk xam na ne fi mu jaar du fenn fu dul fi nga xamante ni moo di impôt yi demoon ndax nag foofu xam nañ ne daanaka mën nañ ne xaalis bu bari buy dugg biir Sénégal foofu noonu lay jaar pour dugg Sénégal moom moomee nag mën nañ ne jaar na foofu yor si ndomba tànk yi nga xamante ni sax bokk na si ndomba tànk yu kawe yi te moom mooy bi jippi mu jugee foofu noonu ba léegi amul kenn ku mën a teg sa baaraam ne lii kat Ousmane Sonko moo ko jëloon jamono ba muy nekk impôt. nekk impôt ba jóge fa tamit amul beneen kër lu dul benn kër la moom moomee noonu wax ne moom la am taw boobu ba léegi tamit amul kenn ku génnewaat kër ne kër gii kat Ousmane Sonko moo ko moom. beneen bi tamit mooy que ne moom moomee nag ginnaaw bi nga xamante ni dàq nañ ko foofee si ay waxu jàmbur ñu jël si am na ñaar ñoo xamante ni ñu siiw lañ si réew mi ñoo xamante ni dañuy fay impôt. ñoom ñooñu nee nañ ñu maanaam Ousmane Sonko mii kenn mënu koo gar parce que ñoom jëflante nañu ak moom lu bari waaye sax moom moomee bis bu ñu yëgoon ne Ousmane Sonko mii day jug pour ñëw fay ko ci li nga xamante ni moo di impôt sax ñoom dañuy tiit parce que xam nañ ne kii nga xamante ni mooy ñëw nii kat du leen may dara. kasa toppaat tamit nee na maanaam jamono bi nga xamante ni demoon na seeti yaay Ousmane Sonko jamono bi ñu ko tëjee ci prison bi. nee na man mii kat def naa ne Bamba Cissé la bu ma juumul nee na man mii Ousmane Sonko ginnaaw bi nga xamante ni dàq nañ ko foofu ci impôt ñëw na seet si ma ñëwee kat na ma dañ maa dàq mu laaj ko ndax yaa ngi yor xaalis mu ne ko 85000 moo nekk sama compte banque 85000 nee na mu yëgiti xaalis di ko jox mu ne ko déedéet du ma ko jël. kon moom moomee nag bu fekkee ne ñoom ñi nga xamante ni ñoom la daan liggéeyandool wala ñu daan seqal xaalis ñooy ñëw di indi si moom ay seede yoo xamante ni seede yu rafet lay doon rawat na sax si seede yoo xamante ni maanaam ku nekk xam na ne maanaam kii jël si xaalis ak ki koy jox xaalis saa su njuumte amee seen diggante yéen ñaar rek rawatina yow mi jox xaalis boo si loroo ëllëgën si biir di nga yàkkamtee nettali lu ñu mel. te mosuñoo dégg kenn koo xamante ni nettali ne kat man mii kat Ousmane Sonko. fii la jaaroon ak man mu nekk loo xamante ni kat lu ñaaw lay doon wala mu nekk xaalis boo xamante ni kat Ousmane Sonko moo ko jëlee fi nga xamante ni moo di impôt googu. mu daan dem sax ba ne day wax maanaam parfois da doon am li nga xamante ni moo di problème mu ordonnance te koo xamante ni yow impôt ngay liggéey di am li nga xamante ni moo di ordonnance mu nekk mbir moo xamante ni nag mbir mu doy waar la. kon moom mii nag di Ousmane Sonko ak li ñu ko waxal ni man jàpp naa ne mbirum politique la man nag loolu laa jàpp ba may gis leneen. parce que nag buñ seetloo ki nga xamante ni ñi nga xamante ni ñoo ko waxal ak ki nga xamante ni moom lañ ko wax rek yaakaar naa ne kon du jar ñuy sori. beneen ba tamit gis ngeen ki nga xamante ni moo di Khalifa Sall si lan lañ ko jàppee si mbirum liggéeyam lañ ko jàppee si waarum xaalis boo xam ne dañoo wax ne da ko lubal. Karim Wade tamit noonu ko saalika si mbirum xaalis lañ ko jàppee dañoo wax ne xaalis boo xamante ni da ko lubal moom mii nag mu jaar fi nga xamante ni moo di impôt nga xamante fa la xaalis bi doon jàmbaajoo te mosuñoo dégg ba léegi ñu ne Ousmane Sonko kat moo lubal dërëmu maanaam Guinée bii
kon loolu yaakaar naa ne kooku kat buñ koy tuumaal leen xel war naa teey teey gi nag waxuma maanaam mu teey si lu ñaaw maanaam mooy war naa teey war naa def ndànk war naa dal xalaataat bu baax lañ koy tuumaal loolu ndax dëgg la wala déet. ñu ñëw nag si ñi nga xamante ni ñoo ko tuumaal ñu wax ji nag ñu mën see jàpp koo xamante ni wala mën nañ ne ci ba làmmiñam lañ ko jokko déggee mu fasal ko si benn journal moom moomee di Matar Diop nekk ab député si assemblée nationale. moom moomee rek Matar Diop nag ñu si fàttali maanaam bokkoon na si ñi nga xamante ni bokkoon na si liste suppléants yi nga xamante ni mooy Benno Bokk Yaakaar. remplacé Cheikh Abdou Mbacké Gaynde Fatma la remplacé woon ginnaaw bi muy joxe ndombal tànkam député ma. Matar Diop moomee nag moom it ñu xam ko lool mu sévère lool làmmañam ñagas lool ci kaw ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ndax nag mën nañ ne saa yu waxee si Ousmane Sonko rek loxo dana dat gémmiñ. si fàttali sax ay jamono benn màggal waxoon na fi ay waxuñ ñekas si teg ko si kaw Ousmane Sonko si diggante Ousmane Sonko ak sëñ Bass Abdou Khadre. kon moom mais di Matar Diop na xam ne ku sévère la si Ousmane Sonko lu nekk lay teg si gaw dara Ousmane Sonko boobee kon est-ce que moom war naa wax ju toll nii ñu di ko gëm loolu ab laaj la. te tamit wolof day faral di wax ne maanaam ku sa wujj di sëlmal doo set est-ce que kooku kon waxam war nañ koo mën a gëm. waaye yemu ci loolu tamit mu bind bataaxal ki nga xamante ne mooy président Macky Sall ne président Macky Sall mii na ko protéger. waaye ndax jàpp ngeen ne Ousmane Sonko bu nangu woon loolu maanaam bu nangu woon naam négocier lu toll ni sar est-ce que dana dem fi nga xamante ni moo di ci kaso gi jamono ji. ndax koo xamante ni nag mën nañ ne ba daanaka sa bakkan rek moom nga jël teg ko ci li nga xamante ni moom ngay wax li nga xamante ni moo di sa projet maanaam jël sa lépp teg ko jaay ko ndax li nga xamante ni moo di Sénégal. est-ce que kooku kon bu fekkoon ne négocier rek la est-ce que konoon tey dana tëdd fi nga xamante moo di prison ba kon kookee wax loolu est-ce que kooku kon ay waxam nan lañ ko mën a jàppee ginnaaw si tamit mu génnaat insisté waat waxaat ci ay nit jóg ne comme insisté na si nag il faut ñu yóbbu mbir mi sa yoon. déedéet warul demee noonu ndax Matar Diop mii kat si fàttali député la te moom mii nag ku ko portoon plainte jamono ji tamit maanaam boo leen pour ngeen dem si yoon il faut maanaam kiiraay bi nga xamante ni mooy député bi daal di dëñ. tamit loolu xam ngeen ne pour mu dañ jamono ji du yomb kon kooku nan ngay demee ak moom si yoon. ñaareel ba tamit mooy ku nekk xam na ne boo farak état si wax ji ngay wax si ngay gën a nekk à l'aise si nga féete fi nga xamante ni moo di si opposition bi. ñeneen ñi nag des topp di nga xamante ni moo di Cheikh Yérim Seck ak ki nga xamante ni moo di Madiambal Diagne nekk ay journalistes yu mag a mag fi nga xamante ni moo di si réew mi xam ne seen nekk journaliste professionnel kenn dootu ko nattable. ñoom ñooñu ki nga xamante ni sax moo di Madiambal Diagne jiite journal bi nga xamante ni moo di Le Quotidien mën nañ ne journal bi bokk na journal yi nga xamante ni ñoo ëpp si luñ koy lire si journée bi. waaye ki nga xamante ni moo di Cheikh Yérim Seck tamit nekk journaliste moom it kenn dootu ko nattable. waaye léegi-léegi ñoom ñaar ñooñu tamit parfois dañuy jéem a manipuler ñi nga xamante ni ñoo di askan bi. te ñoom ñaar ñooñu tamit jamono ji maanaam li ma gën a jeexal seen i mbir tamit mooy dañoo wane seen i par ba mu ëpp maanaam dañoo seen far gi dafa ëpp te dañ koo wane ba mu ëpp. te yaakaar naa ne pour man loolu war naa mën a ñàkk si li nga xamante ni moo du taskatu xibaar parce que taskatu xibaar nag mën ngaa far waaye warul feeñ si li nga xamante ni mooy xibaar yi ngay joxe warul feeñ tamit si mooy xibaar yi nga xamante ni moom ngay bind sa journal. mais wax mën ngaa wax tamit sa xalaat moom mën nga ko wax waaye tamit booy wax sa xalaat tamit nga waxee ko maanaam sa aqulaay taala kenn nattaliwul nag seen am xam-xam ndax nag moo tax parfois tey di leen invité. waaye nag parfois maanaam bu ñu leen invité am na yenn wax yoo xam ne bu ñu koy wax kat da ngay xam ne ñii la ñuy wax nii kat amul fenn foo xamante ni fa la teguñ ko fenn lu dul si ab par rek. ndax moom mii nag di Madiambal Diagne moom it kenn dootu naa table maanaam sévère gi nga xamante ni sévère na ko si kaw Ousmane Sonko ak soxoree gu mu koy soxoree ndax moom moomee nag jamono juñ toll ni lépp loo xamante ni teg wax na ko si deru Ousmane Sonko boobu nekkul leen loo xamante ni lu rafet lay doon même bu ko xamuloon lu baax sax du ko waxal. tuuma yu bëree bëri yi muy teg si kaw Ousmane Sonko parfois sax yow da ngay toog boo koy déglu da ngay poser la question maanaam kii lan mooy problème am ak Ousmane Sonko dafa jotee ak Ousmane Sonko wala lan la. keneen ki tamit mooy Cheikh Yérim Seck moom it parfois maanaam param moom it day feeñ ba mu ëpp. ku nekk xam na ne nag mooy parfois mu wax lu baax ci ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko waaye nag moom it faram gi nga xamante ni da ko far si état bi ba tax na moom it parfois maanaam buy tarxiis di wax si Ousmane Sonko safaan ba sax moom it du ko tey. te loolu yëpp nag lu koy waral maanaam far képp moom moo koy waral te far googee nag maanaam si ab journaliste yaakaar naa ne war naa mën a bañ a feeñ si li nga xamante ni moo di say kàddu surtout nag nga nekk journaliste boo xamante ni journaliste bu mag nga réew mi ñëpp ñoo lay suivre. mais moom nag moom it luy problème am mooy jàpp na ne moom Sénégal moom moo fi ëpp xam-xam lim xam kenn xamul ko taaloor ko nag yëf yi demeewul noonu
te Sénégal yi nag léegi nag dañuy yeewu te buy wax ak Sénégal yi nag il faut mu xam ne nag ay borom xam-xam lay waxal. léegi nag am yeneen taskatu xibaar yoo xamante ni ñoo nekk si biir réew mi ñu leen di wax ay journal yooyu noonu nag mën nañ ne am na journal yu bëri yoo xamante ni ñoom it dañoo féete fi nga xamante ni moo di si opposition bi. waaye am na nag naa cité benn journal boo xamante ni nag moom man nag mënuma xam fan la far parce que moom ay information yu mu génne information yu wér lay génne yu leer lay génne. information yi muy génne man mën naa ne chaque jour bu ma koy wax maanaam damay xam ne lii nii nekk na loo xamante ni lu xel mën a nangu la te lu jaar yoon la tamit muy libération moomee nag maanaam xibaar bii nag moom bokk na si ñi nga xamante ni wax na si waaye dafa wuuteeg yeneen journal yi nga xamante ni wax nañ ci parce que moom tuddul benn yoon turu ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko. kon nag mbir mi yaakaar naa ne mbirum moo xam ne nii la maanaam mbirum tuuma kese la waram mbirum politique kese la man si sama xalaat boo gàtt. yow mi nga xamante ni nag yaa ngi may déglu bu fekkee ne am nga si benn xalaat boo xamante ni wuutee nag bi ma wax man maa ngi lay déglu fi nga xamante ni moo di si commentaire yi te mu ànd ak yar ak dal. ndax nag réew mi nag ñun ñëpp ñoo ko bokk te ku si nekk nag am nga si xalaat boo xamante ni moom war nga ko see mën a joxe te mu nekk yar ak dal tamit comme li ñuy wax liberté d'expression bu fekkee ne mu ngi am si réew mi ba léegi maanaam muy wax sa xalaat si yar. ndax nag ku nekk xam na ni président Ousmane Sonko mii maanaam lii bu nekkul tuumaal wala mu nekk yëfu politique parce que ku nekk xam na ni Ousmane Sonko bi yàgg nañ ko fi tuumaal wahhabiste la salafiste la maanaam rebelle la. wala sax ñu ne maanaam terroriste la ba si ñu mu àndal ñëpp sax jiñ nañ leen li nga xamante ni moo di ay terroriste ba si ku si mujj rek di Bassirou Diomaye Faye mi nga xamante ni actuellement ni moom la ñu wax ne mooy seen candidat. kon mbokk internet yi loolu lañ leen indiloon tey si jàngatu bis bi ñu jox leen dig daje suba ak jàmm incha allah wala ba si kanam ak jàmm si beneen information bu urgent jaa ngeen jëf.